asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm démb joriñ gu njëkk gi di Amadou Ba mi ngi doon amal ab ndaje goo xam ne ñu ngi ci doon waxtaanee wàllu campagne yu jaay ak njëndum gerte gi autolikaay bi di Sud Quotidien du ñu xamal ne juróom-ñeenti mesure la joriñ gu njëkk gi di Amadou Ba daal di jël jëmale ko ci wàllu campagne boobu wante nañu jàpp ne léegi njëgu gerte gi kilo bi dinañu ko daal di jaayee ci lu tolloog ñeent fukk yu tegal juróom-ñett autolikaay bi di Sud Quotidien di ci yokk du ñu xamal ne campagne bi ci fanweeri fan ci weeru novembre la fas yéene tàmbali te atum ren dina am koppar gu toll ci téeméeri million goo xam ne dinañu ko dugal ci wàllu campagne boobu ngir fexe nag ba daal di jënd production boo xam ne dina toll ci 1 million yu tegal juróom-ñaar téeméeri junni tonnes autolikaay bi di Sud Quotidien duñ ci yokk di ñu xamal ne joriñ gu njëkk gi daal dinay soñ ministre des forces armées ministre de l'intérieur ministre des finances ministre de l'agriculture ak tamit du commerce ngir ñu jël matuwaay yi war ngir fexe nag ba campagne bi daal di jaar yoon nekk ak campagne bu mucc ayib rax ci dolli moom moomu di Amadou Ba daal di ne gis sax ne campagne atum ren bi ak lépp li nga xam ne moom la ci gouvernement wu réewum Sénégal def loolu nag moom moo tax ba mu nar a nekk ab campagne bu mucc ayib waa Sonacos autolikaay bii di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne ñoom soññ nañu leen ngir ñu jëlit seen matuwaay fexe nag ba campagne bi jaar yoon lépp loo xam ne dañ ko soxla kon ci wàllu gerte gi ñu war kaa mën a amee ci ni mu waree suñu naataango yi kon duñu xamal ne benn dërëm la ñu daal di yokk ci njëgu li nga xam ne kon moom mooy kilo gerte gi ndaxte daaw mi ngi nekkoon ci ñeent fukk yu tegal fukk ak juróom atum ren ñu jàpp ko ci ñeent fukk yu tegal juróom-ñett fukk Tribune yéenekaay di ñëwaat nag ci koppar gi nga xam ne it moom la ñu dugal ci wàllu campagne googu koppar gu toll ci téeméeri milliards ñu gis nag ne ci koppar googu dina am ci lu toll juróom-ñetti milliards yoo xam ne kon dañu koy dugal ci wàllu subvention bi fexe tamit ba lii nga xam ne moom mooy capital semencier bi ñu bañ kaa jéggaane maanaam daal jël li nga xam ne moom mooy gerte gi yëpp daal di koy jaay ba sax duñu am li nga xam ne nag moom la ñuy denc ngir war kaa mën a ji fa li nga xam ne moom mooy ca assemblée nationale ñu ngay wéyal li ñuy tuddee marathon budgétaire maanaam daal ñi nga xam ne ñoom jëwriñ yi ña nga fay ñëw ñuy li ñertu lépp lu jublu ci seen wàllu budget julikaay bi di Le Soleil moom mi ngi ñee xamal ne démb ci guddi ñu ngi doon li ñertu budget bu ministère des forces armées wante député yëpp mujjee nañ ko voté ginnaaw ñaari waxtu yoo xam ne ñu ngi ci doon waxtaanee la ca ëpp nag ci liñ fa doon wax bokk na ci naka la ñuy gën a yokkee jumtukaay yi nga xam ne armée bi ak gendarmerie daal dinañu koy soxla wante it ñëw nañu nag ci génnub àddina ki nga xam ne moom mooy sergent Fulbert Sambou ak tamit réer bi nga xam ne kii di Didier Badji réer na ko te ba léegi mënagul feeñ démb tamit ñu ngi doon liñetu budget bu jëwriñ bi di Moustapha Diop jolikaay bi di laas ñu xamal ne moom démb daal dinay défendre boppam bu baax a baax wante l'info moom mu ngay ñëwaat ci xayma yi nga xam ne démb jëwriñ gi di Moustapha Diop daal sukkandikoo ci ministre de l'industrie fii ci biir Sénégal ci atum 2022 amoon na ci lu tolloog ñaari junni yu tegal téeméer ak juróom fukk ak juróom benni entreprise la ca ëpp nag ñi ngi nekk fii ci biir Dakar ñeneen yaa nga ca diwaanu Thiès Saint-Louis ak tamit Ziguinchor autolikaay bi di Bës Bi Le Jour tey jii daal di ñuy defaral nag ab gëstu gu yaatu jagleel ko université Cheikh Anta Diop de Dakar ñoom ñu daal di gis ne dayo bi nga xam ne moom la université bi amoon de ma ngay wàññeeku saa su ne ci lu jublu ba léegi ci wàllu jàngale bu kawe bi autolikaay bi di Rewmi Quotidien moom it tey jii def ab gëstu ci ndax am nañu ay jàngalekat yu doy suñu naataango yi daal di gis ne jàngalekat li ñuy tuddee enseignants chercheurs yi ñu ngi toll ci ñaari junni yu tegal ñeenti téeméer ak ñett te nag ñi ñu war a jàngal te ñu nekk ay ndongo ñoom moom daal di nañuy weesu ñaar téeméeri junni Aminata Touré nekk candidate bu coalition Mimi 2024 moom mooy ganub autolikaay bi di enquête ci waxtaan gi mu seq ak ñoom ñëwaat na ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci wàllu parrainage fañ ca tollu ñoom ci ut gi nga xam ne ñoo ngi ko ci ut ci wàllu état de droit wante it ñëw na ci digganteem ak ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall moom moomu di Aminata Touré di xamle ne amul lenn ci lu muy rëccu ci ànd gi mu doon ànd ak Macky Sall ba léegi ci wàllu politique julikaay bi di Walf Quotidien moom mooy ñëwaat nag ci xeex yu tar yoo xam ne moom mooy am ci diggante waa Benno ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Mohamed Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak tamit Mame Boye Diao Walf Quotidien di xamle ne am na yenn ci ay jëfin yoo xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku ne ma ngay jógee ca Benno di dem ci ñetti candidat yooyu te ñoom ña ngay naqarlu li ni mel wàllu wér-gi-yaram la ñuy jukki julikaay bi di 24 heures mi ngi ñee xamal ne ay spécialiste ci wàllu ORL dafa mel ni nag ne dafa tumuranke fii ci biir Sénégal ndaxte juróom-benn fukk dong de lañ ci am ba léegi ci wàllu wér-gi-yaram julikaay bi di Le Soleil mi ngi ñee xamal ne ca Chine foofu dafa mel ni ne ñoom ña ngay tàmbaliwaat di jël seeni matuwaay ndaxte am na ci lu tolloog ñeenti
ñeenti virus yoo xam ne daal dafa daal di fës loolu moom moo tax ba fu mu nekk nii matuwaay yi nga xam ne dañu ko doon jël ba fa mbasub Covid 19 bi amee dafa mel nii ne dañu ko tàmbale di yeesalaat jeexale ko colikaay bii di l'observateur tey ji di ñëwaat ci ab gëstu gu yaatu goo xam ne daf ko def jëmale ko ci waajuru ñi nga xam ne tey ji dañoo dem ca bitim réew jaarale ko ci wàllu géej gi wante nag dañoo mujjee ñàkk seen bakkeen ñooñu li ci ëpp seen i waajur ñoom ñooy jaay seen takkaay bépp am gu ñu am jox leen ko ngir ñu war a mun a dem ca bitim réew wante nag ci géej gi la ñuy des ñoom loolu nag dina leen metti torop ndaxte la ñuy gëm moom mooy ne ñoom ñoo daal di faat seeni doom ndaxte ñoom ñoo leen yombalal nañuy def ba dem ba fa li nga xam ne moom mooy ca bitim réew loolu sax moom moo tax boo colikaay bi di l'observateur tamit seq na ci waxtaan ak koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu yoon wante it waxtaan nañ ci ak benn psychologue lii moo nekkoon wax jolikat yi li gën a fës ci biir jolikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom. Mesdames et messieurs, bonjour. Campagne de commercialisation de l'arachide lors du conseil interministériel qui s'est tenu hier. Le Premier ministre Amadou Ba, qui présidait la rencontre, a retenu 9 points, nous disent nos confrères du journal Sud Quotidien. D'abord, Amadou Ba a fixé le prix plancher à 280 francs par kilogramme en précisant que ce prix consensuel devrait assurer une commercialisation satisfaisante pour tous les acteurs impliqués. Ensuite, la date du 30 novembre a été proposée pour le début de la campagne de commercialisation et nos confrères d'ajouter que les ministres des Forces armées, de l'Intérieur, des Finances, de l'Agriculture et du Commerce prendront les mesures nécessaires pour le démarrage des opérations de collecte à partir du 30 novembre et à l'application du prix plancher de 280 francs CFA par kilogramme. Mieux, les ministres des Finances et de l'Agriculture poursuivront les efforts entrepris en vue de payer les factures des opérateurs en instance dans les meilleurs délais et mettront en place des comités de suivi technique et financier de la campagne de collecte impliquant tous les acteurs. C'est donc dire avec le Premier ministre que cette campagne agricole 2023-2024 s'annonce prometteuse avec une production d'arachide estimée à plus de 1,7 million de tonnes. Et selon le Premier ministre, ces performances croissantes sont le fruit de l'attention particulière portée par le président de la République au monde rural en entraînant une augmentation de 30% de la production arachide. Cette présente campagne a bénéficié d'un appui gouvernemental à hauteur de 100 milliards de francs CFA, dont 28 milliards pour la subvention des semences d'arachide contre 14 milliards lors de la campagne précédente. Nos confrères du journal Vox Populi notent que ces 5 francs qui ont été donc augmentés au prix plancher de la campagne précédente. Donc pour cette année, le prix est fixé à 280 francs, le démarrage le 30 novembre. Des directives sont données pour des mesures contre la fuite des graines vers les pays limitrophes et la Sonacos est exhortée à prendre les mesures nécessaires pour son approvisionnement et veiller au bon déroulement de la collecte. Dans le journal Tribune, nos confrères nous parlent de ces 100 milliards de francs CFA dégagés pour cette campagne arachidière 2023-2024. Le marathon budgétaire se poursuit à l'Assemblée nationale. Nos confrères du journal Sud Quotidien reviennent sur le budget du ministère des Forces armées. L'Assemblée nationale a adopté donc ce budget évalué à plus de 313 milliards de francs CFA. Un budget adopté à l'unanimité par les députés au terme d'un débat de plus de 2 heures, largement dominé par des demandes de renforcement des moyens humains et matériels de l'armée et la gendarmerie nationale, mais aussi la question de la mort du sergent Fulbert Sambou et de la disparition de son frère d'armes Didier Badji. Le ministre de l'Industrie et de la Petite et Moyenne Industrie était aussi hier à l'Assemblée nationale pour défendre son budget et à en croire nos confrères du quotidien LAS, Moustapha Diop s'est défendu avec hargne. Nos confrères de l'Info reviennent également sur les chiffres effarants du ministre Moustapha Diop concernant l'industrie sénégalaise et selon le ministre, le parc industriel du Sénégal comptait en 2022 environ 2156 entreprises essentiellement dominées par les PMI qui représentent en moyenne 92,5% du parc. L'essentiel de ces entreprises industrielles sont localisées dans les régions de Dakar, Thiès, Saint-Louis et Ziguinchor. Dans le journal Bës Bi Le Jour, nos confrères nous proposent aujourd'hui tout un dossier sur l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, une université qui, à travers l'histoire, perd sa lumière. Toujours concernant l'enseignement supérieur, dans le journal Rewmi Quotidien, nos confrères se penchent sur la disponibilité des enseignants dans les universités. Et à les en croire, le Sénégal est loin des standards, car seuls 2403 enseignants-chercheurs sont
sont répertoriés pour 269 559 étudiants. Aminata Touré, candidate de la coalition Mimi 2024, est l'invitée de nos confrères du journal Enquête. Dans cet entretien, Mimi Touré se prononce sur l'état de droit, le parrainage, sur la présidentielle à venir, mais aussi sur ses relations avec Macky Sall. Et elle déclare qu'elle n'a aucun regret de son compagnonnage avec Macky Sall. Toujours en politique, nos confrères du journal Walf Quotidien dénoncent ces mauvaises pratiques politiques sur Mohamed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye et Mame Boye Diao. Nos confrères reviennent sur les coups tordus de Benno. De la politique, nous passons à la santé et c'est pour parler avec nos confrères du journal 24 heures de ce manque de spécialistes en ORL. Le Sénégal ne compte que 60 spécialistes. Toujours dans le domaine sanitaire, nos confrères du quotidien Le Soleil nous signalent qu'en Chine, des maladies infectieuses respiratoires ont été récemment signalées par les systèmes de surveillance et les hôpitaux à travers le pays. Non létales pour le moment, elles sont causées, d'après la Commission nationale de la santé de Chine, par des agents pathogènes épidémiques. Et c'est pourquoi une série de mesures clés de prévention et de contrôle ont été prises, notamment le renforcement de la prévention et du contrôle des épidémies dans les ports, la mise en œuvre cohérente d'une surveillance dynamique et d'une alerte précoce des maladies, ainsi que le renforcement de la préparation au traitement médical. Terminons par nos confrères du journal L'Observateur qui nous propose aujourd'hui une enquête sur les mères porteuses de drames. Nos confrères nous parlent de ces parents qui ont envoyé leurs enfants à l'émigration, mais qui sont morts en mer. Ces femmes, nous disent nos confrères du journal L'Observateur, portent le lourd fardeau du sentiment de culpabilité et nos confrères ont recueilli les avis d'un juriste et d'un psychologue sur la question. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.